américain boobu nga xam ne ndaw lay doon ñu siifur ko mu mën a servir réewam te Sénégal fii benn xam-xam ku ko fi am li ñuy njëkk a def ci yow mooy danañ la tuumaal sosal la tëj la kaso ku ci mel ni président Ousmane Sonko bu ma ñëwee ba fii waaw te tudduma ko rek duma gor mi ngi nii tey ñu ngi ko dugal ci kaso bi jàpp ne am nañ ndam amuñu ndam yàlla dana ko génne te ci kàttanuk suñ borom ñoom ñëpp dina toog ci seen kaw te saa borom dana ko jox réew mi wallaahi tallaahi te Serigne Saliou lañ koy ñaan nag ci màggal gi nga xam ne aajo ju fi waay indi mu faj ko bi mu ñëwee indi livre solution xam nga luñ ko indil kërison waaw kërison kër waaw dañoo dem ci kër yi di ko fa fiir di tegi son di ko fa fiir naan ay massage ak yu kenn xamut kërison ci chinois xam nga luy son lu muy firi moo tax fi ne dañoo yaatal lu bari cekeñ simin xintis castu keere kërison daam kon ñëw naa ci français bi ñëw ci anglais bi dama bëgg ne lii de fii rek la am waaye màggal gi neex na waaye ah màggal gi neex na nga xam ne dañoo tàmbali di ko fiir di ko fakastal nga xam ne président Ousmane Sonko Touba gii nag boo gisee ñu fiy tudd turam Serigne Touba moo ko jaboote te ci njabootam la bokk képp ku fi bañ turam ah yaa ngi xatal de te Serigne Saliou ne woon na du ma fekk lu yàlla yaatal ma koy xatal te dañ koy ñaanal saa borom génne ko fa mu ne Sénégal rek ngay gis nit ku dugg kaso ay nit di sibile waaye man sama ngor mayuma ma ñëw ba Touba te ñaanaluma président Ousmane Sonko moo ko njabootam saa borom génne ko fee te woyafal natt bi te ci ay fan yu néew ci kàttanuk yàlla di ngeen gis mu génn bindaat leen de maa leen joxoon bis bi na bis nangam lañ koy jàpp te maa joxe bisu génn bi xam nga sëñ Saliou li man la kenn mënut Sénégal ba mu daj nga toog na leen diw sàngam bisum nangam lañ koy jàpp ku foog ne yëfi caaxaan la rek defal ñu war a def compétir ma ne leen Sadio Mané tànk bi day damm ba pare Sénégal bu ñu yàlla mayee ku mel noonu saaga ndayam rek la ñu bëgg wala mu dee yéen man réew lañ ne moo tax ca ndorteel ga mën na leen bu leen daw ay wax ndaw lu fi bëgg a yegg luñ na la yaa ko def rek neel waaw yëngal bopp dem sëriñ dundal